asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وهو ويصحنا ونجينا في الأنبياء أسخن كل عام ضيفي أجل عاجلا بالشيء محمود وحتى نهضركم بالله تعالى في سيد وين جوا وحنا وقنا بالله مسكرة السماء والآدي والحب يا مشايخ أجيب سيدنا حاتم بن محمد فتح لي فاخر دارنا سبحانه وتعالى المتمسون سلام محمد سيدنا ورحمة آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من شعر ñëpp waa Al Abdul Xadim waa tëgg wax yi waa xam ne moo ñu wax kat sa ñëpp ñu siyaare xam naa mu wax ko jaxate di laaj roo ak roo ci wàllu kalaam bu dee ci ñoom gis moom mooy mu tax xayis mooy daal lu am espace luy jël espace luy jël barab loolu la ñuy wax gis moom ci arab moom day mel ne gis moom baran benn waaye day mel ne baran dëgg-dëgg ci am kalaam day mel ne ñoom bépp dañ ko def benn waaye day mel ne baran tiggi nag moo gis mu wuti nañ ndax ci la ngi si moom ñaari baat duñ bokk maanaam danga am nag fuñ daje mooy gis mu ak badan ñoom ñëpp day jël barab ñu ko bokk waaye gis mu mooy mën naa bañ a dund dëgg bu ñu gis mu mooy bu dund bi lu mel ne bant yeeg yu mel noonu gis mu la badan nag mooy buy dund boo xam ne róom ci biir wala boog dund gi mu dund boobu la ndax suuru gën a nit feeg yaram wax woowut dañ koy tuddee badan aw yaram lañ koy tuddee ma jëmm ji feeg woowut dañ koy tuddee yaram ñu dégg nga wolof yaram lu ñu yar la yaram xam ne loo xam ne dañ ko yar la te bu dee ab bant moom kenn du ko yar loolu ñoom la ñuy wax naan mooy loo xam ne kon naka duroo ñoom ñu ne gismu la waaw waaye nag du gismu bii gismu nuraani la waaw nga xam ne mënees na ko joxoñ ne ma nga ne waaye loolu day mel ne dëgg roo day mel ne du roo moom roo dana dugg ci biir gismu soppi ko badan ndax mu duggee ci biir gismu cara doone cara doone aw yaram maanaam yaxub nit bi nga xam ne ban ba ca roo duggee la ko sopp la ca alxayaat dund juddoo ban ba soppi li ko yaram nga xam ne moom dana ci dugg waaye nag moom du jël barab maanaam du barabu dana dugg ci biir barab waaye nag barabu du am espace du jël espace moom waaw kon mëneesu koy joxoon lim dugg ci biir lañu di joxoon waaye kenn du joxoon xam ne kon ruu maa ngi koy melal maa ngi koy xam ne di wax ne ruuxu haykalun nuuraaniyun xor ulwiyul mansha yaqbalu tamathula fi aalami al ayaan wa bihi yanxaliqu jawharul xayaat wa yasri fil jismi wal badan kon ruu moom xeeti lu idéal haykal nuuraani idéal la yoo xamante ne ak leer la yoo xam ne bu libre la xorroon la
war a ci boppam tënkuwut ci dara tënkuwut ci yaram wi tënkuwut ci te tënkuwut ci leneen yow espace ñëw ci temps wala wil mancha ci kaw la jógee moom ruumam bokkul ci alam bi waaw alam ba ca kaw la mooy balawul ala foofu la bokk yaqbal at tamathul ci représentatif nangu na ko tamasala laha bashara représentatif melaw dara melaw jëmm melaw nangam mën na ko wala melaw lu mën na ko mooy tamathul représentatif waaye bu melaw loolu nag du moom du jëmm melaw évolution ba mel na jëmm waaye moom jëmmuwut nga ko laal mu mel na jëmm fi yow waaye du jëmm genre mi ayaan ne kon ci jëmm yi mën naa nekk ci seen biir ñu yaakaar ne jëmm ngay gis jëmm ngay waxal te du jëmm maanaam dafa melawoo jëmm waaw boobu yan xarixu jawharul xayaat ci moom nag ci la dund di juddoo waaye sëriñ fil jismi wal badan moom bi nag mën nay dox ci biir aw yaram nga xamante ne mooy tax yaram wu dund kon ruuxu xaykalu nurani xor ulwiyul mansha yaqbalu tamathula fi aalami al ayaan wa bihi yanxariqu jawharul xayaat wa yasri fi jismi wal badan kon de waaw xew kon ñëw kon salaamaaleykum taala wa barakatuh